jàmbaar tawfeex di encouragé lii ñu amal tey di wax ne mbooloo mooy doole waam naa ko union c'est la force waaw kon ñu rafetlu ko di encouragé ñi nga xam ne ñoo ci nekk di leen kontaane bu baax a baax ci taxawaay bi rafet na loolu te am solo waaye dafa amoon loo xam ne ñenn ci askan wi ma ko eggee woon ma amoon yéene wax bokk na ci ñenn ci gars yi ñi nga xam ne man ñu bëri dañuy am seen soxla ñëw di ko wax ak man wala ñu am lu leen naq ñëw di ko wax ak man tey jàpp naa ne li nga xam ne mooy doxal mbooloo mooy booy gisee koo xam ne day wax lu am njëriñ nga diglu ko boo gisee kuy wax lu ma naqari tamit nga diglu ko ngir nga mën a xam ni ngay doxee bokk na ci li nga xam ne ay dañu ko proposé ay nit ñoo ko proposé maanaam lu jëm ci seen koñ bi ñenn ñi ci wax ak man dañ ne jot na ñu jox ci loolu ndax lu mat 5 mois ngi nii ñuy doxal tey doxuñu fi lu mel noonu loolu nag bi ma ko waxee may maa moon ci sama xalaati bopp ñu jàpp lii lu may wax la ngir su ma nee nekk ñu doxe ko sama waxi bopp la maanaam chaque weer bu jotee ñu xool benn bis boo xam ne day dajeek ajuma ñu seetal ci koñ bi yëpp seetal ci koñ bi génn mbalit yi ne ci koñ bi wala génn mbalit yi ne ci kër yi sax su ma nee nekk loolu it bokk na ci li nga xam ne lii sama waxi bopp la maa ko wax ngir li ne ma dañuy seetal koñ dañu bëgg seetal koñ bi li nga si mooy soññi woon naa soxna yi ñenn ci soxna yi ci wàllu mbale ñoom dañ ne ñàkk am yi bale moo leen tee bale ma ne leen su ma demee naa ko eggee gars yi ngir bu dee loolu dong la yaakaar naa ne su ma leen ko eggee seen jàngoro dana faju li nga desaat mooy it ñu yaatal gi mooy ñu diglu xalaati nit ñi ñu bañ a xeeb kenn ku nekk lan muy wax ñu diglu ko tey dana am njëriñ tey yenn discours yi ñu koy bàyyi xel parce que lépp ñoo ko moom dañuy def nangam loolu kenn du wax nangam laa xalaat loolu ngay wax ku nekk am ci loo ciy wax loolu mooy li doxal mbooloo waaye mbooloo doo mel ni ku leen jënd wala nga moom leen nekk proposé leen daal na lii mooy am da nga naan gars yi nangam laa xalaat ñu waxtaane ko loolu mooy li doxal mbooloo tey bëri na ñoo xam ne ñi ngi yox yi waaye ñi ngi dellu ginnaaw li ko waral mooy nee na dañoo gisul lenn lu doxal tey liggéey Sëñ Tuubaa day taa boo xam ne du xaar du toog di xaar juróom weer ñu ngi ko tegal dara nañ jël dara teg ko ci dara bu ñu doxal waaw kon wàllum seetal bi daal dañ ciy incité lu bëri kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne mbooloo bi am na solo xalaat yi am na solo tey rafet na yàlla na Sëñ Tuubaa taxawu leen tamit ab koñ nag kenn du jóge fenn di la ko defal ku ci nekk yaa koy defal sa bopp waaw kon ñu gën a góorgóorlu defal ko sa bopp kenn duñu ko defal waaw fii lu fi baax nit moo ko defal boppam nan xool li nga xam ne war na koo mën a def ci koñ bi nga def ko te julli ci liggéey Sëñ Tuubaa doonte liggéey Sëñ Tuubaa la waaye liggéey suñu bopp la ndax koñ bi bu leeree ñun lay jëriñ bu leen nee tamit ñun lay dox bu setee ñu naw ñu bu takkee ñu ne da ngeen a yàqu kon ñu bàyyi xel loolu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh maa ngi tegu ci kàddu yi day kàddu yoo xam ne dañ ma ko waxoon te mënu ma ko ñàkk bañ a wax muy yóbbante wasalaamaaleykum wa rahmatulah